ne la bul wax ci lii waxal ci lii. est-ce que moom am na nit sax. ma ne est-ce que parti bi mat na ñaata nit ñi ko topp. am na nit est-ce que mën nañ. xam nga da ngay toog déglu ñuy tagg Diomaye nit ku baax la vraiment moom amul problème mais Sonko. dafa am ay jamono bañ nekkee dëkk ba di jàng. ñu musoon toog jaar ci doon football ci suuf rek préfet bi jaar fi ñu yuuxoo ko xam nga xale boo ko nekkee dafa garaaw. waaw préfet bi romb ñu yuuxoo ko préfet bi arrière def demi tour boobu ñu nay booy la xamul luy préfet. waaw ba préfet boo ñëw mënuñu li tax ngeen may yuuxoo ñu ne ko mais li tax ngay jaar ci suuf. doo jaar ci kaw télé bi dafa yàqu. préfet bi def demi tour. dem ca pénc ma paa yi fa ñuy toog. mu ñëw nañu damaa doon romb seen booy yi di ma yuuxoo. paa yi di ñëw tiit parce que dañoo xam dara jay waa ji. waaw. préfet bi dem daa oto bi dem paa yi def délégation duggee ci jàkk gi. fekk leen ci tool yi ñëw fekk ñu foofu ci kaa yi. waaw fekk ñu ñëw taxaw leen arrêté leen football bi. ñoo leen mu ne xamoo leen ku ngeen di bravo. waaw. waaw préfet la. waaw ñu xëy suba teel. paa yi dëkk bi ràng sareet yi ñoom ñëpp dem di ko jégul. léegi ñu dem préfet wax leen benn wax. waaw mu ne vraiment yéen da ngeen a baax mais seen doom bi ñoom ñoo xamati. waaw benn kilifa ci biir kilifa mu ne lim ñu wax da xas la. waaw léegi nag yàlla def suñu génération gars yi ñoo mënoon jàng. waaw lycée Albouri Ndiaye gars yi dem ay moyens yi ngande. mais surveillant yi ku ciy jox rek ne paa yi bu ñu ñëwee di jël si xam nga jamono jooju. sa bulletin doo nekkul yow yaa koy jëli. waaw bulletin semestre yi sa papa ñoo koy jël si. si kilifa yi. su ñu ñëwee censeur beeg proviseur bi ne leen vraiment yéen moom amoo leen benn problème mais seen doom yi ñoo réew. paa bi mu ñëw ba ñëwee rek kilifa gi dajale ñu ñun ñëpp seen daara. mënuñu xam ngeen ne résultat yi ndam la de. waaw waaye li ñu ci teg mooy gàcce. yéen amoo leen problème mais seen doom yi réew. xam nga ku taxaw naan Diomaye amoo problème mais Sonko moom. waaw mooy da ngaa bëgg wax ne yow Diomaye yaa ak Sonko yam Diomaye bu amee xel war nañu tirer conclusion ne su fi Sonko miy jógee ci moom lañ jëm. waaw saa gis nga il faut que ñu xam niveau bu ñu taxaw di politique ak niveau ñaar ñee fi ñu taxaw di politique bokkul wallaahi fii ak demun ba ràññee ne. waaw bokkuñ. waaw bokkuñ fi ñuy kiiwee. mënul nekk déedéet bokkuñu de. il faut que ñu ràññee politique bi ñuy def ak ñiy bokkut. déet du benn xam nga boo demee bay politique yow sa lépp nga jiital ci ngëm yàlla. ak imaan loolu bëggoo fen. da nga man lii ma wax moom lay def. day neex ak day métti. mais loolu soo amee nit koo xam ne muy avancé noonu. yow lépp looy waxati war ngaa xool foo koy def. wallaahi politique bu nit ñi amoon. waaw yow war nga jéem a changer style politique boobu. jéem a adapté wu ci politique gu gars yi pour jéem a jàkkaarloo ak ñoom. waaw mais bis bu ñu jàppee ne Ousmane Sonko pour détourner ko mooy nga def giite gans ak moom da ngay nax sa bopp. gis nga dafa am doomu aadama bu nekk gars yi lasaraat dañ koy wax. naan kii ci bidiw la kii ndox la. kii maawu ndox kii safara la. kii suuf kii mais am na nit koo xam ne yàlla moo ko bind coow bu ni muy gën a takkarnaase. muy gën a am ndax ay mbiram di gën di dox. mais xoolal diggante 2021. 2022 2023 ba 2024 waa ji nekk ci pouvoir bi. egsi ci pouvoir bi amul lu ngeen waxut. amul pexe yu ngeen defut waa ji egsi ci mais su ngeen amee xel war ngeen seetaat beneen forme bataille bi ñu war a xeex ak waa ji. bataille ban la ñu war a seen nga toog ci réfléchir jaral la nga wut ay expert mais yéen waa ji discours yi muy def yëpp du ngeen ñu ci jàngatal. ñun ban style lañu war a def pour jàkkaarloo ak moom. kii bu fekkee na jàmmaarloo rek la doo mën a jàkkaarloo ak moom. dëgg la nee na nag lu ëpp ci gars yi dañu am fanatisme ci moom la ñuy demee. ay fans club lañ. mais ñoom ñëpp bu doon seen sago ñu am fan sa club. dañu waxante dëgg. mais yàlla def amul fan sa club. mais nag damay jàpp ne benn affaire tamit da cee am. bataille politique ñoom lañ nekk. mooy nan la ñuy xeexee génn tëfër parce que bu ñu dissoudre assemblée nationale waxtu bu ñu ko defee dañuy wax ne élection yi nii la taxawee. su boobaa nag léegi kenn ku mel ni toog wala man mais bokk yàgg naa wax de est-ce que du ma dem bokk ci coalition bi plus fort reste mu jàll. loolu rek moo fi sës de naa ne ci loolu lañ nekk mais boo dégloo discours bi ay calcul politique tey réew mi gars yi passé nañ loolu de imam. waaw Sénégalais yi yeewu nañ de. waaw xam nga balaa ñu koo xam ñu xaar ñu jëm ci législative yi. yéen si wax ngeen na waa ji. yow da nga jàpp ne assemblée bi dañ koy tas. déedéet moo ci lañ jëm loolu c'est obligatoire am na loo xam ne mënu dem xar rek ñu indaat beneen force façon doomu aadama yi taxaw. li koy dëggal xam naa dana ñëw ci waxtaan boobu noonu. mooy gis nga Sénégalais yi ñoo yeewu. Sénégalais yi ñoo commencé suivre. ak maam seen destin dañu ko commencé téye en main. lu koy dëggal ma keroog wax naa ko fii. ñaata actualité la fi maam lobby si commencé créer. def nañ ci benn làmb benn affiche boo xam ne kenn xamul nu mu toll. mais keroog làmb ca ngoon bañ ca pare nañ ci. bal sax li gën a garaaw mooy dañoo génnee sax beneen décret maam beneen arrêté ñoom ne leen à partir de 19h30 na làmb yi dakk. waaw foo toogati léegi réew mi di wax ci ay làmb. waaw léegi réew mi foo toog di wax mooy nan la ñuy def ba avancer ci àddina. wallaahi nan la ñuy def suñu pétrole bii génn. waaw diw mii di wax nan la mën a nekkee. nit ñi concentré wu ci loolu
kon léegi nit ñi kenn mënu leen divertir mais seetal tey débat politique yi di koy Sénégalais yi di consommer man damay jàpp ne Sénégalais yi nu ñu avancé sax réew yu bëri avancé ko ci Afrique parce que tey da ngay gis ñun moom mi yore na site internet man mi yore naa ko ay jamono lan nga doon wax naa dem ci people soo demee ci people gars yi dañu koy seetaan mais Sénégalais yi sax daanaka boo indi ay faits divers sax dañ lay saaga saa yéen bu la ñu fontoo jéem a nelaw loolu nit ñi da ngeen fi nekk jéem leen wax la ñor askan bi pétrole baa ngi nii jeunesse baa ngi nii kon mu war na Sénégalais yi yeewu nañ Sénégalais yi xam nañ fa leen jëm mais loolu lépp tey su amee c'est grâce à Ousmane Sonko moo indi beneen façon politique boo xam ne jeunesse bi mais woo leen ci incarné leen ne lii laa bëgg def nit ñi gëm ko topp ko ci joxewul xaalis mais bal sax contre nit ñi ñoo yëkkati xaalis di ko jox da nga waa ji loolu la réussir yow nga nekk jeune comme moom yàgg ngaa def politique réussir oo googu mais seetal beneen style ba lu dul topp ko di ko attaqué moom dama naa ne nag def na conférence de presse su doon man maay moom nag war na def évaluation staff communication war nañoo def évaluation seet sorte bi mu def lu ko yàqal la lu bëri wala da cee gañe da koy yàqal su fekkee ne gor dëgg la. waaw te wax rek te yàlla tax. li mu ko yàqal moom foofu li mu ko def. dëgg la mu toog def autocritique xam waaw nga indi alors mbokk mi bu fekkee tu viens juste de nous rejoindre xamal na yaa ngi si sa émission xalaatal ñu si ànd ak imaamu Fakhamani tey imaam Mouhamadou Al Amine Dramé ak Hadj Bekay Koundoul mi nekk directeur général bu Guédiawaye Info ñoom la ñuy seqal waxtaan saa su ne si seen émission xalaatal ñu lay ñaan bu fekkee da ñuy door a rejoindre nga liké bul fàttee commenter bu fekkee am nga benn avis bu nga xamante ni bëgg nga ko joxe mais tamit di partager ngir ñi nga xamante ni yëgaguñ ne émission bi commencé na ñoom it ñu mën a am njëriñu waxtaan li ñu dem ci beneen ponk ci waxtaan wi mooy li nga xamante ni moo nekkoon assise de la justice démb nag la ñu jébbaloon président de la république yooyu li ñu tënk ci waxtaan yooyu président bi nag xam le ne moom tey jii sax bu leen neexoon nañu commencé doxal li nga xam ne moom lañ ci tënk boo amee daal ab réserve ci loolu mooy bu fekkee moom day continuer di nekk ci magistrature bi wala du ci nekk te loolu mu ngi ak nekkul ci cëggal goyam daal mu ngi dépendre ci magistrat yi bu fekkee jàpp nañ ne génne ko moom moo gën mu génn au cours de la suprême de la magistrature wala mu des fa bu fekkee ni moom la ñu jàpp ne moo gën ak lu ñu ko ci mënti wax ne moom moo gën ci réew mi moom ci loolu lay dox waaye amul ci yàq amul ci defar ci mbir moomu pour mu des ci waaye démb nag xam la ne na moom pexe yóbbu ko fa mu nekk de du defi pexe toog fa naka nga jàngatee discours président de la république démb ci bi ñu ko joxee ndogal yi wala la ñu tënk ci assise de la justice yi. waaw man de wax dëgg yàlla démb damaa bëggati gën a santati yàlla toujours rek yàlla daf ñuy bëggal ci ñaar ñii maanaam saa yoo déggee ñu àddu rek da ngay sant yàlla ci yàlla bi mu indee nit ñu mel ni ñu jiite Sénégal. waaw ba dama bëgg préciser benn rek. waay bisimilah conseil supérieur de la magistrature. waay waaw voilà nee na moom du fa desandi. waaw mu des fa wala mu ñàkk fa des. du ci amul ci nu mu ci wax. gis naa nag ay journaux yu xëy tey di ko ci li ne nii oui nii non. waaw xam nga journaux yooyu moom loolu mooy seen liggéey mooy ñoom mooy ñi nga xam ne mooy ñi fayagul impôt yi ñoom ca xeexu impôt yi lañ nekk ba léegi ak manipulation loolu mooy seen métier loolu yàlla mi ñu tim xam na ne de sëriñ bi. ñu bëri xamoon nañ ne bu bët sax xam nga journaux yi léegi nit ñi dañ leen a jiitu. yàlla xam na ne am na xeeti journaux yoo xam ne bu ñu ba yow tey maanaam daanaka fii ak lundi la ñuy génnaat lundi suba la samedi yow fi mu nekk boo leen xamee rek xam nga li ñuy titre suba da nga leen di xam ba maanaam nit ñi ni ñu leen xamee gisoo keroog bi Moubarak demee Colobane xale yi naan journal yi bu leen ñu fenal suba bu leen ñu waxal lu ñu waxut te effectivement nañ ko waxee woon da ngay xam journaux yi lan la ñuy wax. loolu moo dal ci président Bachir. démb bi muy wax. Imaam Khalifa de démb moom génn na ne leen ngir yàlla nag bu kenn tudd Ousmane ci mbir yi. waaw léegi non c'est que problème bi mooy ndeysaan nit bu yàqoo rek yàqu na. waaw xam nga ñoom dañuy dund ci médd. dañuy dund ci médd parce que di bind mu wër na ne lii ngay bind. du dëgg. yàq ak manipulation rek a tax ngay bind kooku ngay dund ci loolu kooku yaa ngi dund ci médd dafa am journaux yoo xam ne ci médd la ñuy dund
mooy ñiy bind façon article yooyu ak titre yooyu nga xam ne àddina rek moo tax ak wut lu ñu am wala di ko defee xeexukaay. donc président El Bachir démb bu fekkoon ne journaux yu responsable lañu nga xam ne éthique ak déontologie mu ngi leen topp ba léegi. li ñu waroon commenter def titre mooy fii ma ñëw nii pexe indiwuma fi. te du pexe moo ma fiy jëlee. loolu mooy wax ji démb. journal bu responsable loolu moo doon débat bi. fii ma nekk nii pexe indiwuma fi defuma benn pexe pour ñëw fi kon du ma def benn pexe pour toog fi loolu mooy leçon bi. loolu la ñu war a loolu mooy lii resté ëllëg loolu la génération yi di binti. loolu la ñu war a traduire ci làkk yépp fii ma ñëw defuma benn pexe pour ñëw fi li ma fi indi xam naa ko. te du ma def benn pexe pour toog fi. ndaw dars bu rëy. ndaw bind bu rëy. ndaw njàngale mu rëy ndaw wax boo xam ne génération yi di ñëw yépp dinañ ko répété ji waat ëllëg. léegi képp kuy wut réew ñoom Thierno Bocoum ak Thierno Alassane ak Bougane wax ji leçon la pour yéen wax ju ñaaw. mais Thierno Alassane ak manipulation ak wax joo xam ne sa diggante ak yàlla xam ne da ngay opposer pour opposer moo tax ngay wax li du tax nga jot